tànk fi ni ko yàlla tegloo te mooy at taqwa nee na fu waay mën a jëm moo xam daf fay dem ak jëmmam su dee wutub yóbbal na fab taqwa jiital ko ci ab yóbbalam mën naa àgg ci jàmm bu fekkee fi muy dem la ci xolam mu mel ne weer wi ñuy séentu mu jiital taqwa def ko muy ab yóbbalam yàlla na ko jàppandalal moom nag moo wax ne weeru koor kum fekk muy dund te di jullit charte yi tax mu war nit yépp daje ci moom fu mu ko mën a fekk na ko woor fa man shahida minkum shahra fal yasumhu teg na ca itam ne koo xam ne fa mu ko fekk daane ci tukki wala ak wéré di gaar ko fa it ubbil na ko bunt bu mën a jaar ba woor weeru koor kon lay day daal di jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na nit ki li tax fab taqwa def ko yóbbal ak fu mu mën a jëm jar ko yàlla du digle ba noppi ab liggéey te amut lu muy faye jàmm bi nee na julli juróom yi nekk ci guddi gi ak bëccëg bi jullit bu ko fonk ci misaal bu xëyee balaa xëy fekk julli na suba bu tusbaar jotee mu waajal ko nee na diggante bi su fi deful bàkkaar yu mag yi te loolu ku dem ci waroom xam-xam yam dëkk mën nañ ko leeralal yàlla mën na koo jéggal yu ndaw yam xamul diggante tusbaar ak takkusaan noona diggante takkusaan ak timis noona diggante timis ak gee noona diggante gee ak julli suba waayit noona julli suba waatit noona waaye noonu la amee ci diggante weeru koor ak moroom ja it koo xam ne waroon na daaw weeru koor waa ngi nii di jub mu fas ko yéenee woor bu ca amee woon bor fay na ko wala mi ngi koy fay mën naa rafet njort su fekkee defu fi bakkaar bu mag ci ne yàlla mën na ko koo jéggal kon boog saa bu diglee day fab pay ga teg ca pegg ba fii ak ay fan yu néew nag weeru koor woogu dana agsi weer la woo xam ne lépp luy barke daje na ca biir lépp lu yërmande daje na ca bokk na ci yet yàlla wax ne jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yoolam ak payam amut fu muy yam fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah waaye weeru koor rek ca la bokk ak keneen weeru koor yonent bi nee na yàlla nee na koor moo koy fayal boppam wutalu ko fu muy yem te kenn ku nekk bu dee ci nun jaamam ñi bu jëfee rek nga xam ne diwa jëf ca nam tolloo ca nam toll léeg-léeg nit toll noo xam ne bu jëfee du jaaxal kenn moo xam cib rëyaay wala cib tuutiwaay moo ne koor moo ko moom asiyaamu lii lu yàlla ni moo ko moom tekki wut ne la ca des nag keneen a ko moom waaye nam ko tafe ci boppam mooy wane tolluwaayab koor ni mu rëyee asiyaamu lii wa ana ajzi be yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama daana def bu weeru koor di jub mu di ko fàttali naan leen weere ngi ñëw woo xam ne yàlla mi moom te di yàlla ji ñu war a jaamu moom daal moo gàll ci seen kaw bu agsee ngeen woor ko ni ngeen xam ne weeru koor woowu su agsee bunti asamaan yépp day ubbiku waaye bunti sawar yépp day ubbiku bunti asamaan yi may bunti aljanna yi rek maanaam nit ki def lu ko yóbbu aljanna lu yomb la waaye li tax mu ne dañuy tëj bunti sawara def ca lu yóbbu nit sawara war naa mën a jafe jàmm bi ndax lu ca waay def dañ koy ful gannaaw ful ga na muy toll
yàlla rek ko xam kon def ca lu yóbbu nit aljanna yomb na lool yàlla nañu ko yombalal. daan leen wax it ne ci biir weer woowu guddee nga ci goo xam ne moo gën jaamu yàlla junniy weer yàlla nangu gën guddi googu moo ko gën. nuñ koy wëri ci guddi yi nag mooy da ngay fexe guddi gu ci ñëw nga dundal ko rek mu yóbbaaleel la ko bu weer wa jeexee da nga ca tase guddi googee. kon war nañoo bu ñu amee lu ñuy xër lu mënta ñàkk na doon fu yàlla joxañ ndax la ca nekk ci ay maqaama yu nit mënta ñàkk kenn xamutum toll waaye gannaaw àggaguñ ca am na waajtaay doon nañ ko junju waajtaay wa ca jiitu nag mooy tuub ndax kat ku kilifaam ne dama la bëgg a yakkal wutal foo sotti yàq bi ndab lu fa ëpp ngay wut su fekkee xam nga sa kilifa dëgg-dëgg ab tolluwaayam tey da nga ko raxas ba mu set wicc ba nga xam ne su ñëwee ña koy indi duñu laaj ba xam ana fu ñu koy sotti muy tuub delloowaat doonte yàlla du ku ñuy jógee ak a dem waaye ñu xool suñ gannaaw la ca jëgut ku ne xam nga ko nga tuub ko tuub nag rëcc moo cay jiitu te fas yéene dutoo ko dellu mukk loo ca séq ak sa moroomam jaam nga dem jéggalu ko ak ya ca aju yëpp waaye bu koor gi agse it ñu fexe mu sell lool moo xam ci bëccëgu weeru koor wi ñuy woor la nit ñu teree jëfandikoo mboolem yi ñu jëfandikoo fekk ñi ngi ko fas ci suñu xol yàlla rek tax jëruñ ñu di ko wan nit ñi ndax nit ñi amuñu pay waaye guddi gi luñ ci mën ñu dundal ko ca la guddi koor laaj waaye joxe ca aw ñam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lépp ma am solo waaye nee na ku woor ba ngoon nga jox ndogu ku wooroon ni yow mën naa gën àdduna ak li ci biiram yàlla ñu ko yàlla yombalal. suñ tuddee yooyu yenn rek la ci yu bari yu baax yu nit mën a def ci weeru koor bi tamit lu baax bu dee ci wàllu sell ko yàlla rek tax ñu wan ko yàlla rek te bañ koo wan ñi ci des doonte yàlla xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yàlla li muy nangu ci ay jëf mooy jëf joo xam ne moo ko moom lu ci nekk soo ci séddee kenn wala nga séddi ci ñenn da lay bàyyeeg ñooña bàyyee lekk kooka januñ ci yàlla musal waaye suñ tuubee fas ko yéene sellal woor bëccëg bi taxaw guddi yi joxe ca ay ñam ak mboolem yu baax yi it balañ ca àgg gannaaw àgg guñ ci nañ dem fexe ba xam yi tënk koor ñu tuddee ko koor gu wér ak yi koy yàq yañ ca sib ak yañ ca jéggale loolu it ku dellu ci waroom xam-xam yam dëkkal am na jotug laaj ko mu leeral ko te bokk yi xawma woon kenn du ko lay yàlla ci ji jamono ka lay wax su fekkee wax gi daa nar a bari mën nga koo sotti ci téléphone bi nga yore su fekkee mënoo bind soo koy dégloo ko dégluwaat bu yàggee da nga ko makkal da nga ko miin mokkal ko boo ko fas yéene jëfe moom su boobaa sa jaan wàcc laaj nga ko mu wax la moom jaanam wàcc laaj nañ ko mu wax su ko defee nag buñ duggee ci biir weeru koor wi it ñu fexe ba fépp foo xam ne dañu fay sotti xam-xam nga bañ koo tàyyi wutali foofee am na ci warab bi diine yu bari ci jamono ji ñu toll foo xam ne dañuy dundal weeru koor bu baax a baax rawati nag fi nit tàmbalee sonn muy diggante takkusaan jëm timis bari na lool ay jataay yoo xam ne dañ cey waxtaane xam-xam ci anam yu wuute loolu it fu mu fa jege nga dem wutali foofee dundalaale lam xamoon dekkal lam xamoon tam tàmbalee woon a naax saay jëlaat fa lu yees ba bu weeru koor bi jàllee it mu mën a am lu mu yóbbu la wat ba ñu koy fekke wat ak jàmm waaye jikko woo it ci weeru koor jikkoy koor ba ci jiitu mooy nangoo muñ jàng ci muñ nag doonul ne ñàkk pexe rek moo tax lekkut wala naanut waaye bu duggee ci néeg gis fa gaal googu yi def ndox mu sedd waxande bi def ndox mu sedd ak ya ñuy lekk moom kenn mu nekk fa mu dummóoyu ko te yàlla rek tax waaye su génnee ci mbedd mi it lépp lu yoonam nekkuti mu dummóoyu ko nam dummóoyoo loola mu bàyyi ca néegam ba waaye jikkoy koor bokk na ci kon
muñ moo ca jiitu waaye yërmande moo ca jiitu ëmbal jaam yàlla yërmande ndax kat bokk yi ku woor ba ngoon jot bu xamee li ci koor ëllëg ku ñëwati ne ko damaa xiif dana xam li nekk ci xiif waaye wattandiku it lépp loo xam ne yellu ci biir weeru koor doonte tere woon nañ ko ci weeru koor yu ñëwagut it bokk na ci israaf mooy ñoq-ñoqal kulu washrabu xata yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri thumma atimu siyaama ila lleyl saa bu dog jotee mën ngay lekk ka naan ba bañ naan jàpp jot na jàpp al imsaaku an il akl waaye nag ñoq-ñoqal mooy bu takkusaan jotee mu tàmbalee dajale safaano ki ma wax nii kii wëri fu ñuy waxee xam-xam ak fu ñu koy sottee waaye tàmbalee dajale ndogu yu dul jeex lu mu romb bu seddee mu jënd bu tàngee mu jënd bu nooyee mu jënd bu dëgëree mu jënd nga xam ne fa muy ndogoo la fay nekk leen lu nekk bu ca laalee timis ci boppam day jàll kon loolu ëpp na lekku kenn kon ñiy wër ci bëccëg bi tey wax dëgg naan amuñu lu ñu lekk te woor ñooñ ñu mat a bàyyi xel lañu kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin moom lañ gën a bañ ci koor gi yàq mooy ñoq-ñoqal rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne bu weeru koor ñëwee guddi gi ci jëkk day am kuy wër nit ñi danañ ko dégg wala duñ ko dégg naan yéen ñi bëgg lu baax daaw ba ren te di ko wër gaaw leen lu baax laa ngi nii dugg leen mi ngi mel ne kuy dàkk horaire bi jëm dëkk sàngam waxtu wu ñu ko wax ne ca la wax ca lay dem moo fay jiitu horaire ba ci boppam waxuma laa horaire ba dem di ko fa bàyyi moo xam mu teel lool ci guddi gi wala mu naaj tàng lool ci jànq waaye jaral na ko bala ko fa horaire ba bàyyi noonu la ne jaamu yàlla gu mel ni weeru koor toll loo xam ne bu xasee ba dem déwén lay dellusiwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne am na kuy woote naan yéen ñi bëgg lu baax gaaw leen horaire baa ngi nii di yàpp gaaw leen bala ma leen fee bàyyi ndax jéng nañ ci seytaane ba du mën dara ku bëgg a mucc mën ngaa mucc ci moom ndax du ko tal dañ ko jéng waaye ubbi nañ ci tëj nañ ci bunti sawara duñ ko ubbiwaat fekk koor gi jàllul waaye ubbi nañ bunti aljant di su ko tëjaat moom ba faw bu fekkee jàng nañ ci koor gi lañ ca war a jàng yóbbaale ko kon weer la wow yàlla daf ci goreel ay nit ci sawara goreel maanaam jot leen génn leen bañ saj bi ci lim ba waroon demee sawara yàlla nañu ci yàlla boole mu génn leen ca jàngale na nag nu ñuy woore nee na juñu na xadis bi léegi kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bi daal ne koor ci boppam pakk la pakk mooy li xarekat yi daan yor bu njëkk yor lu mel ne ab layu su cawee jaas yi balañ koo caw mu tàllal ko mu dal ca layub weñ wala boog mbubb yi ñenn ñi jiital ci seen biir mbubb nga xam ne buñ ko solee boo leen tiiree bal du jàll ci mbubb ma lay yem nee na woor weeru koor pakk la bu mel noonu ci seytaane nee na ku ci woorati koor gi accès ku ci woor bum kaf bum ree bum ubbi ci benn jotaay ay caaxaan kese ak i maye loolu nag télévision yi dañ ciy bokk télévision yi bu fekkee ña ciy yëngu di liggéeyee loolu ay jullit lañ nañ bàyyi xel addis yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab ca lay bokk rafas waxi caaxaan di reeloo nit ñi rawati nag loo xam ne day ñaawal yàlla nag ak jullit yi ci biir weeru koor nee na ku ci woor ci yéen bu ko nit tiimee di ko tifal nudul noona ay saaga wala mu poñe ko ne ko ne rek man dama woor tëluma la dama woor fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni mru'un saa'im yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mi ngi waat ci yàlla ne ku woor ba ngoon am na si ñooñ seen gémmiñ day am lu ciy génne loo xam ne kum dëgmal soo ko mënee da nga koy wan da ngay wëlbatiku
nee na gis ngeen xet googu tax nit ñi wëlbatiku moo gën a neex fu fa yàlla moom xetug misk teg ca ne ku woor am na yaari mbégte yu koy yoot mel ni mbégte mi mooy ku ne xam na ne bis bu tàng ci weeru koor jant bi gudd suñ na dog jot na boo demee ci xolub nit ki ak boo ci demut da nga xam ne bég na ndax yañ ko tere woon yépp ya ca dagan yépp yañ ko tere woon tam dagan ko yépp day tàmbalee dagan ci moom fii ba ñu naan jàpp jot na nee na ga ca des nag mi ngi leen di yoot bis pénc ndax guddi koor ak bëccëgu weeru koor day am ku leen wétli si koor day ñëw ne yàlla kii day dama bëgg nga tin ma ci ndax bu weeru ramadaan masaan ñëw weeru koor bi su masaan ñëw maa daan tee muy lekk ka naan ak a bànneexu waaye alxuraan ñëw ne ko bu guddee de man ñi mën naa ci seere ndax bu guddee maa ko daa tee nelaw ñun ñëpp nag suñ ko tinoo yàlla na leen tin kon moo tax mu ne li saaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa loolu kenn nattaluwu ko ñëpp teg nañ mën nañ ci teg seen bët waaye wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawme kon boo ku mu wóor ne ëllëg nga ñëw te aljanna am na fa na fexe ba bokk ca ña cay tàbbi te ñooña cay tàbbi mooy ñi nga xam ne saa bu joxoñu suñu borom accès kenn du leen ca man duñ sàkku lay duñ sàkku fu ñuy jëm duñ sàkku nu ñu war a def lu dul rek soobu ca biir lu leen ca fekk leen ca ki ñuy wax naan daa ñëwoon ci mag ne ko dama la bëgg ba lu ma ci góobe gar ko ñu ne kooka da ko ne man ku ma bëgg doo góob doo gar te saa su la soobee laax kooku nag dañ koy jëkk jëmale ci jëmmi suñu borom ji ku jëm ci ab joxañam doo taseeg luy fii mukk te Seydina Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ak Seydina Ousmane kii seytaane da ko ruus daa am ci moom kersa ba mbedd mu dugg mu génn ko kenn ka seytaane da ko ragal ba mbedd mu dugg seytaane génn ko lu ko waral ñaar lu leen ko tax a may lu leen ko may mooy ne coow rek ci joxoñu suñu borom yàlla na ko yàlla déggloo te jàppanal nañu ko yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin